لا إله إلا هو الحي القيوم له الملك وله الحمد ولا كل شيء قدير سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القدوس رب الملائكة والروح ñu ngi nuyu bu baax mbooloo mi yépp di nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoo toog ci jotaay bi nga xam ne wax dëgg yàlla sikar si am na solo waaye jotaay bi tamit dund na lool Cheikh Modou Sène ñu ngi koy siyaar di rafetlu kàddoom te def na lu am solo mooy doonte jëmm yi manut waaye nag roo yi moom dañuy jéem rek yóbbaale jëmm yi te loolu ci sangam bala ko royee Cheikh Ibrahima Mbodj yàgg na di am tawat waaye di dox ngir ndigalal yàlla waaye loolu yëpp bu amee ci jotaay bi ñu toog tey maam Souley moo tax waaw maam Souleymane Diouf nga xam ni ak soxna mami ak mboolem ñi ñu àndal ñoo taxawal bés ngir maanaam kenn ku nekk ci ñun mën fi teew tey bu fekkee tudd nañ fi ci ñu moom muy yàlla borom jàmm ñi mu tabbi ci sunu nopp xëy na toute la journée toog nañ ci ay bërëb ñu tudd fa leneen te dugg na ci sunu nopp kon tey yéen nañu jagleel ay baat jub yu yàlla gërëm te mu tabbi ci sunu nopp loolu ak cant la teew ci jotaay boobu teew ci jotaay way te xel ku nekk mën na koo gisee neneen waaye bu doon ci kanam yàlla bu bés benn taxawee saa taxaw tuddkatu yàlla yi ñoom am na luñ doon te loolu képp ku demeewul sa xelu bopp xam nga ko kon nag ñi fi doon tudd yàlla muy rijjaal yi ñu ngi sant ci teewlu gi ñu teewluloo baatu la ilaha illa allahu ñu ngi siyaar ñi nga àndal ñëpp Cheikh Modou sama waa ji maa ngi koy siyaaraat bu baax Baye Modou moom itamit bu ko defee Baye Modou jënn moom sama waay la wax dëgg yàlla nit ku baax nit ku oyof waaw nit ku ñu safoo la waaye ñun tam safoo nañ ko wér te loolu yëpp ku mu ngi tukkee ci bëgg yi mu bëgg sangam muy feeñ ci jëfam ak ci xar kanamam bu wér mu koy feddali saa su nekk muy Cheikh Souleymane Sarr nga xam ne moom itamit sunu nit la lool nit ku baax la mu jëlee ko ci woy juróom ba Cheikh Sengane Sarr mi nga xam ne tey moom moo jihaat loolu lépp ba mu agsi fii mu agsi tey waaye bu ko defee dafa am loo xam ne nag moo nu fi boole domaine la ab xaddara la bërëb la jëmm la nekkat ay baat nekkat ay melo nekkat ab tolluwaay li nu fi boole da ngay toog nekk ak moom li nu fi boole da ngay dem fenn moom nga fay fekk li nu fi boole laata nga fay ñëw mi ngi fi woon li ñu fi boole boo fi demee moom nga fi bàyyi léegi nit war koo comprendre xam yàlla baax na waaye bi nga ko xamee ba pare na nga comprendre yàlla werante bi li tax mu bari mooy nit ñi ñu ngi waxtaan ci jaamu yàlla ñu ngi waxtaan ci ibadaat yi ñu ngi waxtaan ci langue bi waxin yi ndax dégg nga arab ndax déggoo ko foo ko jëlee loolu yëpp ñu ngi ciy waxtaan waaye waxtaanee gu ñu yàlla ci boppam lañ waxtaanee gut carrément su fekkoon ne comprendre nañ yàlla werante bi lu bari yàlla
kii ma wax ne moom la ñuy waxtaanee moo tax gisoo kenn ku nekk ci réew mi fi dafa am foo ci toll keneen toll ci feneen nga am melo yow keneen am ci melo te terewul foo dem kooku danaan man mii maa yor yàlla. kon domaine bu ko gën a complexe amut sujet bu gën a complexe yàlla amut moo tax lépp lu jëm ci divinité jëm ci loo xam ne dañ koy jaamu di ko vénérer nit duñ ci mos a d'accord loolu moom mooy na leer ñi comprendre yàlla nag laay waxal su fekkee da nga génn ci côté orient bi wala nga génn occident bi boo soree tuuti da nga gis yeneen xeetu jaamu yàlla lañ koy tuddee yoo xam ne boo ko gisoon tey da nga naan lii mosuma koo gis te ñoom ci la ñuy jëlee seen connexion ba yëg ci seen bopp ba yëg ne ñoom ñu ngi dem vers la lumière céleste te gëm ko wóolu ko te dund ko ay millions d'années di ko dundante ci seen maam yi di wàcc te ñoom it dañoo jàpp ne yàlla ñoom kese ñoom ñoo ko def boo ñëwoon ñu ne la xam-xam ñun kese ñoo ko yore nga dem ci ñeneen ñoom ci tajiliyaat rek la ñuy dox moo tax bi Cheikh Moussa waxee xam-xam bi am na ñoo xam dañoo xam ne ci tajiliyaat boobu lañ jëlee xam-xam yooyu indi ko fii fekk na du loolu yàlla dafa bëgg ñu koy yëg ci mbindee fi yëpp yàlla ko bëgg soo xoolee dara nga yëg bu fekkee ne ci ay niveau la nag boo xoolee dara nga yëg ne kii bindul boppam yàllaa ko bind loolu niveau la ci yëg yàlla ci mbindeef yi loolu benn niveau la ci beneen niveau bi mooy nga xool mbindeef bi gannaaw ba nga xamee ne yàlla moo bind kii nga sar ci moom xam ne du jëmm ñoo taxaw nii rek bind bi du lii waaye am na kattan gu muy doxee ak intelligence bu nekk ci moom nga dàq ko ne kenn defalu ko boppam waaye yàlla moom kattan bi ak intelligence bi léegi buy déplacé wu kii day gis benn mbir buy déplacé wu yow ngay gis keneen loolu indi la coow la ci réew mi di ku ne yàlla duñ ko gis daa fekk xooloo ci yàlla seet ci yàlla da ngay gis yàlla ci li ngay seet waam déet koo fi waxoon amul kattan moom mii dox amul pexe waruñ koo gis ci kattanam ak pexem lu dul yàlla lañ ci war a gis dala naan axankay wax nga dëgg waaye su waaxoo nga ne ko kii di waaxu nii yàlla fe ci moom del mu weddi la loolu incompréhension lañ koy wax te loolu mooy indi coow léegi nag am na beneen niveau bu ëpp gis ci moom kattanam bi ak pexem bi muy déplacé wu rek fokk ñu comprendre yàlla comprendre li ñu war tuddee divinité dañ ko war a comprendre buñ ko xamee rek doyul nit mën na xam ordinateur mais comprendre ko maa ngi koy wax léegi ñàkk compréhension bi nga ko ñàkk comprendre moo tax boo ko joxoon tey ne ko excelliser ma nangam wala defal ma benn PowerPoint bu baax présentation de document nangam sangam du ci xam dara yaa ngi dégg boo ko nee daggal ma li wala defal ma du ci xam parce que comprendre moo tax ki nga naan yàlla moo fees ci nit ñi del mu ne la aha kon yéen seen bopp ngeen di jàmm aha loolu ngeen bëgg a wax mooy yàlla mooy da nga koo programme loolu mooy jot naka ngi dugg da ngeen koo programme pour def lu leen neex wax lu leen neex nit ñi dañoo dof bay dox di wax lu leen neex def lu leen neex luy loolu loolu du xam-xam ñu bari nag dañuy dem ba rëj tuuti te loolu warut yàlla moo may jullit ñi bu ñu juumee ñu daw dugg ci tawba ay degré la mën ngaa tuub waaye mën ngaa tuubee tawbatan nasuhan beneen niveau la ci biir tawba comme nga ne taqwallah ragalal yàlla kii ne la taqwallah xaqa tuqaatihi loolu tam beneen niveau la ci wàllu taqwa ki nga xam ne nii am na koo xam ne nii day jégalu parce que dafa tooñ am koo xam ne day jégalu te tooñut loolu ay degré ragal yàlla la moo tax baat yi jëm ci wàllu yàlla nekku da nga naan lii lay firi dem
kon da ngay indi problème moo tax wax boobu yëpp lu muy sori mooy point bi ma bëgg a dugg mooy nañu comprendre kan moo di yàlla mën a waaxu xam fi nga jëm moo ko ëpp doole te na nga xam ne yàlla moo bind yonent yëpp nitu yàlla yëpp boroom xam-xam yëpp lañu xam ci yàlla la tukkee ko jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wàccee ko ñu gëstu ko fii gëstu ko fee dajale ci dara ber ay mbooloo wax leen ci dara feeg mu ngi leen di jubal nag dëgg la feeg mu ngi leen jaarale ci yoonu njub bi siraatal mustaqim bi wax na dëgg su fekkente ne nag jaaralu leen ci daf leen di nax dëgg ku ci dugg xam ko ku ñuy nax xam nga ku nekk ci dëgg xam nga kuy programmer pour say mbiru bopp xam nga moo tax dëgg yàlla moo ko moom soo comprendre yàlla nag di nga fekk aw benn jaam toog di jaamu xërëm yow da ngay comprendre ne kii de xërëm bi dafa jàpp ne yàlla la rek dafa jàpp ne c'est l'authentique dafa jàpp ne ku authentique ki la kenn ki moom la foog ci bant bi mais bés bu ci amee lu ko leer rek loolu la ñuy wax gindeeku ma ne kii jaamu xërëm dafa jàpp ne sincèrement loolu mooy yàlla billahi loolu la jàpp yàlla lay seet de kenn ki lay seet mais daf ko faa foog su demee ba ci kanam mu ne ah est-ce que fii la mu dem seetaat feneen feet dajut yàlla du arrêté parce que nit bu amul yàlla la personne bu fekkee ne demul ba dajaat yàlla cette personne là elle perd son âme day ñàkk ruuxam seet la ni ma wax moo tax ñu ne la bul am borom kër bu amul diine parce que c'est une personne qui manque d'âme kooku amul ruux dalay rey dalay toroxal parce que ragalul kenn sóoraale wut kenn ku respecté wut yàlla ku dugg ci moom am problème wallahi la ilaha illa huwa loolu mooy dëgg ku amul respect ci yàlla kooku dina respecté mbindeefam yàlla koo gis amul benn respect ci yàlla duñu wax laa ilaha illallah xolam tooy du taxaw ci bërëb ya du ci wax du ci def jigéen bu dugg ci kooku am problème amul chercher de gauche à droite loolu mooy dëgg am na ci it jigéen yi koo xam ni amul dara it lu mën a tooyal xolam amul dara ci wàllu yàlla lu mën a tooyal xolam ba léegi ci comprendre yàlla laa nekk parce que ki nga gis muy yëngatu yenn façon yëngatu yi parce que Sénégal bopp on aime trop se fier aux mots des phrases bien formulées waaye fàtte nañ nag les actes et les réactions nit ki la muy réagir ak li muy def waaye ñun dañuy nekk ci mots yi rek bëgg a dox ak moom bu ko defee kenn ku ci nekk da ngay wéet ak sa bopp jàpp ne yow yaa am dëgg bu fekkee ne dangaa jàpp ne it yow yaa am dëgg léegi nag képp koo xam ne uute nag yow kooku itamit la muy wax ay nar la manque de respect dugg ci wàllu yàlla nga xam ne su ko neexoon wax ci alquranul karim bii moo tax dégg yàlla jafe munoon na wax ci alquranul karim bii lu wex peng xëy bàyyi ba ngeen tënk alquran ba pare ba ne mat na fi nii la toll yàlla ci coobareem ci sañ-sañam ñëw doxalin boo xam ne bi amul benn aaya boo xam ne mu ngi ci maa ngi leen wax lu xóot nag ma ne yàlla su ko neexee fa'aalu limaa yuriid moo xew li ko neex lay def te waxoon na leen mën naa wax ne bés penc boo leen ñëwee ku indiwul xol bu sell doo jàll xam nga wax na ko yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim le jour où ni vos enfants ni vos biens ne vous seront d'aucune utilité sauf celui qui vient à Allah avec un cœur saint xam nga loolu mën na ko tëggee noonu ba mu wér comme ni mu demee noonu ñëpp ñëw taxaw mu attee leen lu ko neex wala loolu mun nekk
képp ku mën a wax ne nag yàlla amul sañ-sañ boobu ñëwal am na sañ-sañ bi su ko neexee du àtte kenn amul sañ-sañ bi su ko neexee boole ñëpp dugal fu ko neex amul sañ-sañ bi su ko neexee wax ko ba mu neex ko mu dindi ko ne la taxoon ma wax ko xamoo leen ko te seen xel bi ma koy bind programme wu ma ci woon ngeen xam nangam maa ko ci ko de xamoo leen ko xam-xamu yàlla fa mu am xamoo leen ko wax na ko nee na ba mu wax waa ji ne dana leen nettali seen jotaay yi ci xam-xamu yàlla yaa dégg kon nag ñu xam ne yàlla ku am xam-xam la yàlla alim la hakim la kon lu ko neex lay def loolu boo ko ne ci nga comprendre yàlla donc doo sonal nit ñi si nangam ak sangam ak sangam soo comprendre yàlla da nga xam ne moo leen digal waaye mën naa xëy nag doxalee nu ko neexe te du laajte kenn aussi avion mais yow mi basé wu ci benn mbind kese yow mi ci basé wu kese munoo comprendre yàlla il faut nga dox moo tax góor yàlla ñu naan ko ndax dox nga gannaaw ba nga bëggee sentir yàlla ci lépp luy déplacé wu ak lépp lu am intelligence ak lépp lu am koor nga ci sentir yàlla xoolal bu ñu mën nañu ne ah yow yàlla fii doong nga wax la feeñ fii doong ma ne ko ah yaa xamut defar ko defaral loxo maa nga defar tànk maa nga defar nit kuy waaxuy dem nga xool defaral système nerveux defaral cortex defaral les hémisphères nga xool ba xam man nga ko wala nga defar le système neurotransmetteur ba xam di ay milliards cellules nekk ci benn bopp di fa dox di waxtaan di maasante duñ laalante kenn ku nekk féete benn boor am na aaya boo xam ne yàlla mu ngi nekk ci leer goo xamante ni yàlla leer la allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi ka mishkatin fiha misbahu al misbahu gis nga loolu boo ko toppee gis lu yéeme de yàlla nekk ci kanzu bi am lamp bi am benn mbir bu ko taaw la ko taawu noonu loolu xoolal benn par benn lang la li jëntil yàlla ji li jëntil misaal bi misaalu leer gi nga lijjanti ko ba pare nga doog a xool ne misaalu leer gi nag dafa mel ni lampe nga fexe nga gis lampe boobu la ko taaw nga jëm koo gis te annahum kawkabun durriyun nga jëm koo gis nga xamante ne dañ koy misaale jant war weer nga xam jant yu fu mu ne weer bi fu mu ne féete wut nii nag féete wut nii il est ni oriental ni occidental dem leen ci système neurotransmetteur ngeen xool li ñuy wax les neurones les branches ñii ni la ñuy féete ñii féete na le te communication boobu mooy tax nga ne damaa bëgg a dem damaa bëgg a toog damaa bëgg a naan non sonn naa xaaral ma tëdd amul benn réaction booy def te jóge wu ci système boobu te mi ngi ci sax booy bopp bi féete droite mooy doxal sa wàllu gauche yëpp boo ubbi woon bopp nit nii ñaari hémisphère ñoo fa nekk bi féete ci droite bi sa loxo gauche bi sa tànk gauche bi bépp cellule bu nekk gauche moo koy doxal bi nekk gauche bi mooy doxal droite bi gis nga croisé bi croix bi te croix boo gis ñeenti bopp lay doxal yaa ngi koy gis de moo tax boo tegee tànk bi da nga koy tegaale loxo bi mu dem nga teg tànk bi tegaale loxo bi mu dem soo bëggee boole ñaar yi moom du sot waaw doo mën a déplacé woo nii ak nii fokk muy croisé rek comme yàlla ni mu ko croisé ci kaw benn ligne la benn hypoténuse la boo ko daggee doo dag moo tax on marche jamais parallèlement te koy gis te loolu moo lay won ne nit secret yàlla la nit dimension la karaw boppam bi rek lottu nga ci defar ko lottu nga pour defar ko pour toll ni yàlla nga wax allahu di ko tuutal am na ñu naan allahu bii kese allahu bii kese bii leen dañuy tuutal allah ilaha illallah pour ñoom boo waxee yonentu sax fi mu toll nii moo tiim allah
boo waxee nitu yàlla bi moo tiim allahu soo waxee tant bu rëy ba ñëpp toog nga naan diw de allahu la yor allahu nee nga danga daa tuuti de non benn waa dafa ma ko wax ma ne ko d'accord man moom nangu naa yor allahu léegi yow wax ma la yor yow wax ma lu gën allahu amul ci l'islam subhanallah sa ci wax jiñ koy wax wallahi allahu la moom la ku am lu ko ëpp jël ko nga dem sa yoon moom lañ jël moom la ñuy tuddee ko ci kanzuma nag tuddee ko ci kanzuma mooy nga wax laa ilaha illallahu mooy dara nekku fi nag ku dul allahu waaye loolu day fekk nga firee ko li ihsan ndax boo ko firee ci iman moom ah laa ilaha illallah mooy amul benn illahiyatu bu fi am budul allahu amul benn buur bu fi nekk budul allahu hakka saa léegi nag da ngay dem ci ihsan nag nga wax nga doog a xam ne kon comme benn buur moo fi nekk moom kese moo buur bii beneen buur bu fi nekk new fi budul buur bii waa buur bi nag dafa bind la mu bind dafa am fu mu ko jëlee bind ko te foofu noonu du feneen fu dul ci boppam ma ne néeg boo xamante ne nii galaas kese moo fa nekk te dara nekk fa lu dul galaas ñu ubbi buntu ba lu fa génn galaas la mën naa nekk nag galaas bu toj galaas bu mbuus bi bënn day dégg galaas bu décongelé mën na nekk galaas sax boo xam ne dafa takk suuf ak lépp waaye galaas la moom waaye moo tax yàlla ne boo leen raxasoo ci man ngeen jëm ci ma ne bu amul woon yoon jëm ci yàlla bu amutoon yoon yàlla du wax faatiro ilallahi daw leen jëm ci yàlla du jib ci alquran daw leen ngeen jëm ci yàlla kan moo mën a wax ne yoon woowu jëm ci yàlla daa tëj moo tax baam ma ne ay na muridullahi ana ku na ma jëm ci yàlla te yoon wi ñuy àggee ci yàlla niñ lay takkaleeg say ayib dugal la ci biir gaal gi safinatullahi nga dugg ci dox jëm ci yàlla xadara boobu noonu foofu la ñuy soxlawee nag seexul mu rabbi ku mat koo xam ne li yàlla bëgg la bëgg li yàlla bañ la bañ li yàlla ne xeex lay xeex kooku seexul mu rabbi la te nag am accès ci sa ruu gi am accès ci sa xol bi nga bàyyi ko sa bopp mu yóbbu la ci yàlla ba nga yëg ko moo tax Cheikh Moussa ne ku ma jox sa bopp te bàyyi mag sa bopp ma yóbbu la ci yàlla ba nga yëg ko nekku Cheikh Moussa moo koy yëg yow yaay yëg ne ak la ci yàlla moo tax Cheikh Moussa takkul buum kenn ne la toogal ku ñu oo duñ dem fan tooy dëgg waaw li wax ne da ngay lekk toog xaw ma ñaam jota affaire pël boobu yaa ngi dégg waaw parce que moom neexul moom wax dëgg yàlla séeréer ko gën a kii yaa ngi gis waaye nag képp koo xamante ne nii fa nga nekk yaa ngi am li nga soxla ci yàlla xanaa xam man dama am benn vision boo xam ne nag xaw ma ndax ñëpp a ci tolloo maanaam rivalité yi xew muy internet muy kii vision bii la am man képp ku ma ci xool dafa am beneen bët bu ma lay gisee maanaam bëtu dingat bi du ma la gis du la xool billahi na wallahi taalahi ak loo mën a nekk laa wax du ibaadu bi du kii du kële ñëpp laa wax kenn ku ci nekk da ngaa jàpp ne yow yaa am yàlla rek loolu rek la comprendre yàlla fi manqué rek ñii wax ne yéen mukk yàlla du wàcce yenn daraja yi ci nit parce que dañoo jàpp ne ñoom parce que loolu lañ comprendre c'est depuis les ancêtres ñii jàpp ne la woon laa la wax mën ngaa xëy romb leen te fa la budda dañ koy andi te boo tey nag yàlla dafa am lu mu wax yàlla moo yor ngëneel te ku ko neex la koy jox waa lii kan moo mën a wax ngëneel fii la yem pourtant buñ comprendre doon yàlla coow dootul amati waaw seen Modou bi xëy ne man nii ci asamaan si lay fanaan te ñun ñëpp dañuy gis sëñ Modou xëy dem liggéey wàcc ñoo toog mu ne ci asamaan si lay fanaan te ñun ànduñu ak moom buy dem buy ñëw duñ ko yëg waaw nañ ko ne waa baax na rek xamuñu lan la fan la dajeeg boromam xamuñu ko am na ñoo xam dañuy nekk ci àll xiif ba sonn dangeen foog ne yàlla mbindeef yi rek la am yàlla solal beneen mbindeef mu indi xéewal ba ci benn ruq teg ko fa mu dox ba ne ci jalañ barki Cheikh Moussa xewlu ba pare dem yoonam fa mu dajeek yàlla loolu noonu xadara boobu su ko nettali woon dañ naan kii day puukare waxul benn dëgg loo ci xam man daal li ma ci andi mooy diggante jaam bi
ak boromam dafa jege woo ba pare dafa sacré waxuma la kii waxuma la sëriñ bi nag waxuma la xutbu bekkale nit ku mën a doon laax moom boromam dañoo jege de bu ma jàllee sar ci nit ñi mbindeef yëpp dañoo jegente ak yàlla de gaañ ñi dañ def naan parce que police gendarmerie lépp loo xam ne ordre la ci réew mi état daf koy teg pour réguler réew mi ay charte la léegi nag boo demee ci géej gi ban police ak gendarmerie ñooy doxal ci suuf ndox mi nag laa ban police ak gendarmerie ñoo koy doxal waaw waaw gis nga jaww ji li fi nekk ci ay mbindeef kenn xamul nu mu toll am na mbindeef yoo xam ne duñ dox ci suuf fii la ñuy dox waaw ku ko weddi rek gisoo ko ak am jëmuy weex tal rafet waaw ku toog ci xadara bi gis ko de dañuy dox dañuy wax dañuy seeti dañuy gunge duñ fi jóg ku ma sa woote jëm ci yàlla dëgg la ñu ngi ci yow lazi laa ilaha illallah xaajatul mbindeef nit ñi xamut leen yow waxuma la yow gis nga xam-xam nit li tax mu tedd daf ko war a xam te lii may wax bu ku comprendre yàlla da nga fay dugg nit jinne moo ko ëpp xam-xam fuuf loolu leer laa leen di wax waaye nit dafa am lu mu ko ëpp loo xam ne mënu ko koo dadde moo tax benn nit mën naa jiite junni waaye bu fekkee xam-xam moom am nañ ko de ndax mën nañ jël mbiru nit lëmasee ko ci xaal bi noo xamante ne fekk jant bi fenkul kenn mënu ko dindi waa lëmas ko ci weer bi maa lëmas ko fu leen neex foo tëj fu ne bu leen neexee dugg fa mën a yëngu ci kii mu nekk Mbuur mu yëngu ci keneen mu nekk Dakar mu yëngu ci keneen mu nekk Congo yëngu ci keneen mu nekk Nigéria kenn benn jinne mën na lool mën na connecté wu ci bopp yu bëri day jaar fi ngoon jaar fee seen kër jaar fee day jaar rek fu ne dafay jaar yor contrôle bi mën a jël li nekk ci li nga war a jot fii ba kenn xamul ñaata at mu koy récupéré par nekk te du jël billet de du jël benn billet te day yor xaalis te sa xaalis la yow léegi loolu man la def waaye loolu soo ko toppee sax loolu dafa bari pour xamal nit ne rek yeneen domaines yi dañ koo rawee lu bari kon moom yàlla la am nit bu amul yàlla day takk ba jeex parce que il n'est pas conscient du danger qui le guette l'homme il n'est pas conscient moo tax kii dafa yor kurusam bi yow jigéen nga bàyyil kurus gi waaw demal bàyyil kurus gi bàyyil leer gi demal da ngay jàng élève nga nangam demal ci sa takk ay fas takk ay façon béjjën bu ne nga takk ko bàyyil kurus gi aca bonjour les dangers loolu rek la parce que ñaata comprendre yàlla mooy bon sama doom la ku rafet la dafa war a jàngi dafa war a solu dafa war a sañse donc sa kurus gi vraiment problème la te yàq sa image waxuñ la nga dof lu nit tu peux faire tes études normalement ton travail normalement ton expérience normalement tes courses normalement amis normalement mariage normalement ménage normalement mais boo ñàkkee leeru yàlla foo jaar loolu nga amoon tàkk parce que yàlla daf la fee indi te tu lui dois reconnaissance par force la parce que lu ñuy askan ko waaw yàlla buggul maanaam ku amul reconnaissance boo xëyee sax yow borom kër gi rek soo xëyee ci këram fanaan fa mu jox la ndékki nga ndékki ba su romb ko nuyuwoo ko dem sa yoon ba nga ñibbisi boo ñibbisee mën na la hey wax ak yow waaye yàlla nag dafa baax rek comme yërmande
da ngay nekk ci kaw suuf wàcc fii xoolal waxuma la benn yoon ngay jug ci kaw suuf di dox see ite de ay at ngay dox see ite di def sa bopp rek fàtte nga ki la fi indi doo ko tudd doo dox ci mbiram boo déggee ku koy tudd sax nga ne ko sóot yow moom da nga sonal ñi da nga may tànqal sóot yow moom tu es trop dérangeant yow da nga sonal nit ñi buñ defee noonu ak loo mën a am tey président yi sax bu ñuy dem dañ yor seen sijaada di toog di tudd yàlla di julli buñ jullee bu pare ñu tudd yàlla les hommes d'affaires les milliardaires ku nekk amul lay bu ko defee nag ñu xam ne gannaaw loolu xew na góor yàlla yi tamit comprendre yàlla génn ci détails yi ñu nekk xam ngeen ne nit munul am ci suuf si loo xam ne parewul doo dégg sax nga ñaan naa la yàlla pare na bu yàgg munoo koo changé ni mu war a demee rek lay demee naawal doxal suufal gaawal raamal yëpp ni mu war a demee képp lay demee bu ñu xamoon yàlla dañuy xamale àdduna moo la ñu ne la ku xam yàlla da ngay xam sa bopp xam sa borom xam sa borom bu ko defee nag yow fi mu toll nii dugg nga ci spiritualité yéena yaa ngi ci domaine lii la yàlla wax domaine nii la ñuy jaamoo yàlla def leen lii pour ngeen am lu baax bàyyi leen lii pour ngeen mucc ci lu bon wax la ay wax yu bari mooy waar la ba nga fexe nga am conduite bu baax vis-à-vis ci nit ñi vis-à-vis ci nit ñi nga am loo fa am léegi nag soo paree ci dimension boobu dangaa war a dugg nag ci spiritualité dëgg mooy sa boroom nag yàlla gis nga boo duggee ci domaine yàlla beneen environnement la bokkul ak bii ñu la doon wax foofu da ngay am beneen xeetu yëg te yëg googu day doon yëg gu intense moo tax nga gis nit yëg ko ba mbëkk ab poto moo tax ñi nga xam ne ci charia rek la ñuy wax ne nit waru ko dépassé soo mbëkkee li dañ naan xoolal dof yi internet bi ñëpp képp koo leen gis mu tudd laa ilaaha illa ba mbëkk ab tip dañ naan xoolal dof yi ñuy exploité ñoo ngi nii parce que yéen beneen côté bi nga xam ne mooy yàlla ci boppam fa ñuy dem leer bi jeex fa loolu boole woon ko ci programme bi te loolu ñaaka comprendre yàlla la comprendre yàlla mooy nga xam ne jàmbeeg boromam ku jege la te nit ki ci jamono bi nga xamante ne nii yow tudd yàlla ay minutes nga koy def kii taxaw ay heure di wax laa ilaha illallah ca kaw ba yëgatut xiif yëgatut gëmmantu du lekkul naanul te du sonn hey yàlla mën na ko ne cas yóbbu ko foo xam ne soo ko gisee sax xel mi tëb su ko nekkee jël matt buy tàkk di ko dóoru nga ne dafa dof fan kii dafa tudd yàlla ba dugg fa fi mu dugg nii dugalu fa boppam baat bi moo ko fa yóbbu ki ko fa yóbbu mooy ki nga xamante ne day jékki saa yi bëgg dara loolu mu ne loolu na am bu ko defee loolu day formé wu jaar ca moom war a jaar nit ki dem ci gis nga ko jaar ci lekk nit bu lekkee mu dugg ci biiram jaar fu mu war a jaar ci intestin yi demaat def cellules yi dugg ci deretam dem ci mandiwam yaa ngi dégg jóge fa jaar fi mu war a jaar yaa ngi dégg mu sosu mu topp dox dem bokk ku ne cëpp di dox am xam-xam mën a defar dara te kooku kenn deful dara ci loolu ku dul allahu moom yàlla